أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما بكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñi ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen baalu xaq fi leen mën di nekk te di leen baal di ñaan sunu borom mu bala ñu baal ci weeru tedd wi di ñaan mboolem liñ ci nabbi nabbi di ci jaamu sunu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu ko te làqal ñu ko fa yàq yëggut kon incha allah ñu tàmbali xëy na démb sax waroon nañ ko def waaye jotadi rek ndax yenn saa yi moom ñi ngi koy bëggee doo ko mane noonu ndax xale yeeg seeni programme mën naa xaw a jaxasoo yenn saa yi waaye lu ñu ci jot gi may rek incha allah dinañ ko indi chaque jour ba koor gi jeex ci waxtaan yi bu ko defee kon tey ñu fas yéene laayante biir ci benn tomb boo xam ne xëy na actualité la lëmbee suñ réew mi muy borom ñaari tur yi di mbon goo xam ne njëkkoon a def bañ ko defee suñ borom da leen a waxoon ne lii de kenn mësu koo def njëkk yéen a ko njëkk def ci kaw suuf ak mbon la goo xam ne maa sabaqakum biha min ahadin min al alamin kenn ci mbindeef yi mësul leen cee jiitu waaw te alamin la indi maanaam du nit du jinne du ràpp du bàyyi ma du dara amul ku leen ci mës a jiitu muy góor ak góor loolu wala jigéen ak jigéen loolu moom ña ko defoon loolu la leen ci yàlla wax atte bam atte woon ca ñoom it gis nga nam sévère nam méttee atte bu méttee métti la leen atte ndax gis nga ay malaayka la sunu borom subhanahu wa taala yabal ca waa dëkk boobee daan na leen inna mawidahum subh alaysa subh bi xarib waaye gis nga ba mbir ma ñëwee sunu borom dafa wax ne ja'alna aaliyaha saafilaha la féete woon kaw dama ko wëlbati mu féete suuf la féete woon suuf féete kaw maanaam dama wëlbati seen dëkk ba ci seen kaw yëmu ca ba mu ko wëlbatee ba la féete woon suuf féete kaw la féete woon kaw dem ca suuf mu taw ci seen kaw ay doj yoo xam ne doji safara la loolu xam nga ne doy na waar waaw suuf soosee yàlla rëbb ko kenn mënatu fa def dara lu baax lu jariñ kenn loolu bu ko yàlla defee ab message bu muy sànni la lii kat yéen a ko njëkk a def ma def leen lii bu ko kenn defati ku ko defaat ñuy la ña ko fi defoon tey nangam moo leen daloon dëgg la nag xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñ borom mën na leen a bañ a def yu mel noonu waaye nag mën na koy indi ci yeneen façon yenn saa yi nga dégg fu mel ne côté Amérique bi benn dégg nga ngelaw boo xam ne day jékki-jékki rek kenn du xam fu mu jóge di daaneeli kër di rey nit di mabbu ay di daaneel ay garab xam nga ngelaw moom ba muy nekk ngelaw lu naturel moom lu nit daan bëgg la di ko aajowoo waaye ngelaw luy daaneeli kër nag moom loola xam ngeen ne yaa quelque chose ngelaw luy buddi ay garab buddi dégg nga di déplacer ay oto di ko yàq ngelaw boobu am na lu ca ne yenn saa yi ñu dégg tremblement de terre jékki-jékki suuf si yëngatu suuf si bu yëngatoo day lépp lu nekkoon ci kawam ci suuf nga jëm léegi loolu tey da ngay gis ne fa muy xewee seeni tabax nekkuñ ñu cuune la ñuy def luñ man la tabax ba lam laaj dañ ko cay def tabax booba la yëngatu ba tabax booba daanu ci suuf loola lu am doole la loolu lépp ay message la lu yàlla di yónni nga ci yeneen façon yi waaw nga xam ne mën na ko bañ a defee ci façon bi yónni malaayka mu def na waaye muy nature bi ci boppam gannaaw ba ñun dañoo def contre nature mooy liñ xamoon mooy góor ak jigéen léegi nag loolu buñ ko changé dañoo changé nature bi kon léegi def góor ak góor wala jigéen ak jigéen yàlla day changé moom it nature bi ci façon yu bari
tremblement de terre yi tudd naa ko taw yi nga xam ne maanaa xéewal la waroon a doon waaye mujj nekk musiba dégg nga mujj nekk musiba di yàq loola nekkatut ak xéewal gis nga baatu matr saa yu ko alquran indee musiba la dégg nga baaru matr taw mu indee ko ci baatu matr bu dee xéewal xays la koy wax mais bu dee da ko indi ci baatu matr saa yu ko defee saa yu ko gisee ci alquran mu ne matr taw rek dégg nga indee ko ci baat boobu ma wax noonu musiba la musiba la gis nga nit a aadiya nam leen defoon xëy rek gis ngelaw muy ñëw asamaan si ñuul ñu ne ñu yaakaarub taw jàpp ne ak xéewal guy ñëw la fekk na mbugalum suñ borom la subhanahu wa taala muy ñëw yooyu mën na wéy di xew ndax lan ñun dañoo def contre nature suñ borom wëlbati moom it nature bi bokk na ci wëlbati nature boobu yi ñuy gis waxtu sedd ci bërëb buñ ci waxtu wuñ ko daawut gis ba pare sedd ba du nekk sedd bu naturel waaye sedd boo xam ne mën naa faagaagal mën naa gaañ loolu contre nature la mooy nature bi ni mu meloon mooy dafa am jamono bu mu sedd am jamono bu mu tàng léegi mu sedd ci jamono boo xam ne baaxu caa sedd ñaareel ba mu sedd boo xam ne fam ko sedd baaxawu faa sedd bu toll noonu nga xam ne day dem bay lor loolu contre nature la dañoo def contre nature yàlla it changé nature bi tàngoor it même chose bokk na ci contre nature ba tey nature bi changé kon suñu borom di ko def muy léegi ñu soxlam ndox ci jamono biñ ko daan soxlaa duñ ko jamonaam xam ne dañ naan heure bii bu daan jot yàlla day wàccee am ndoxam heure ba jot suñu borom téye am ndoxam ak bañ ko wàccee kon ba tey nature bi changé na ndax lan ñun ñoo def contre nature mu bokk ca ba tey feebar yoo xam ne nature bi xamu ko woon nga sida boo demee ay 70 yi rek boo wëlbatee boo arrière daanaka maanaam 50 ans ci gannaaw parce que ay années 80 jëm kaw lañ commencé découvrir sida mais la ko maanaam boo xoolee boo génnee diggante 80 gi léegi nga xam daanaka ay ñeent fukki at ak juróom-benn dégg daanaka boo ci génnee daal juróom fukki at moom sida xamuñ ko woon ak feebar yu bëri sax mais léegi nature bi indi na ko ndax lan ñun ñoo def contre nature suñ borom ne inhum illa kal an'am xam nga yenn saa nga dégg ku koy wax ni dañ def jëfi bàyyi ma mooy moom li yàlla wax ne ñoom dañoo mel ne ay bàyyi ma ay xaraki bëy ak dégg nga ganaar ak nangam waaye ñu ne xarak bu góor ak bu góor buy seq day gisaguñ ko ganaar gu góor ak gu góor buy seq day gisaguñ ko moo tax gis nga alxuraan kenn mënu ko wedd te du wedd boppam bal hum adall la ci suñu borom teg ñoom kay ñoo ay bàyyi ma sax a leen tane parce que bàyyi ma moom yëggagut ci loolu te bi doomu aadama ñoree ba ñu jégg ci civilisation boo xam ne jàpp nañ ne ñun ñoo gën a mat ñoo gën a màcc am xel ñoo gën a muus dégg nga parce que ñun fi mu toll nii jàpp nañ ne ñun ñoo gën a muus suñuy maam de ñoo gën a yeewu suñuy maam loolu lañ jàpp de te lii ñuy def nii ndof gii ñuy def nii suñu maam dawuñ ko def xam nga loolu du xel nangu maanaam ku nekk ci ñun gëm ne moo gën a muus maamam am na suñu bàjjen juñ masoon di expliquer crédit li ñuy wax crédit diw da ngay jënd crédit mu ne crédit léegi da ngay joxe xaalis léegi xaalis boobu c'est normal léegi dañu war a ubbi téléphone bi def ko ci pour mu mën a wax mais nekkul loo xam ne da ngay dem joxe ko noonu rek dem mu nekk lu kenn mënta gis kenn mënu ko laal
mënut fexe ba mënuñoo fexe ba def loolu ci boppam xam nga léegi kooku ñun jàpp nañ ne ñoo ko gën a mos loolu lañ jàpp kenn mënut a def ci suñu bopp ne kooku gënuñ koo mos parce que xam nañ li ñu xamul waaye léegi suñ gën koo mos googu ci lum ci lum ñu yóbbu jëf-jëf yi maanaam xanaa loolu dof sax moom du ko def waaw jëf ji moom ñi koy def yaakaar naa amaguñ tur parce que mënoo ne jëf-jëfi bàyyi ma parce que bàyyi ma du def loolu jëf-jëfi doof parce que loolu it gisaguñ doof di ko def dégg nga moom léegi nag lan mooy solution suñ réew mi da ngay dégg nañ ko criminaliser nañ ko nangam maanaa yàlla kenn gënu koo xam nit ñi kenn ëpp ko yërmande it ci nit ñi tubaab bi mu bindee bi mu defaree benn machine am wala benn objet bu mu mën di doon da lay defal catalogue bindal la lii kat nii lañ koy utiliser nii lay demee nii lay bañ nii nangam loolu yow boo ko jëndee noonu nga koy doxale ok noonu nga koy doxale te boo ko dee doxale day amul mujj waaw oto bi nii lañ koy dawale bu demee day jël gasoil wala day jël essence dala koy définiral waaye yow xalaatoo oto buy jël essence nga di ci def gasoil loolu du wéy wala oto boo xam ne léegi day jël gasoil nga di ci def ndox du daw léegi kon léegi ki bind ki créé nu mu tudd maanaam oto damaa jox exemple ci oto rek mais lan objet yi nga gis jëpp tubaab bi bind ko dana la ca booleel kayit wuy wane ne lii nii lañ koo liggéeyee nii la nangu lii la bañ kooku gannaaw ba moom nga respecté kon naka moog yàlla mi bind nit nekkat nii ak nii ak nii nga war a doxe yow léegi nga bàyyi ko fa léegi doxe woon noonu te di yaakaar ne da nga am jàmm di yaakaar ne da nga am mujj di yaakaar ne ay criminalisé ay nangam léegi moom mooy tax loola li jënti ko yow daal léegi maanaam par exemple oto bi tubaab bi nee na dañ cee war def essence léegi nga ne essence dafa cher daa metti damay dem wuti ndox def ci mooy yàlla ne léegi góor ak góor rey jigéen ak jigéen rey nga ne léegi loolu daa metti déedéet ku ko defati léegi nañ la tëj 5 ans nañ la tëj 10 ans loolu moo gën a woyof loolu mooy li nga wax ci oto ba léegi la ngay saafara du saafara wu te day yàqu moo tax gis nga yokk lay def waaye du wàññiku kon ba ca njëkk mooy ñu xam ne nangam jiikat bu ma ko defee sama bakkan mooy tege ci kaw taabal ci mooy bi njëkk ñaareel ba mooy yonent maanaam sunu borom subhanahu wa taala dafa yónni woon ci nit ñi ay yonente yooyu dëgg la de dañ fay teg ay loi de waaye dañ daan def tarbiya yar mooy li ëpp solo waaw yonente boo fi gis yonente bi dane sunu borom daf maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi kon ngir ma mottali kon léegi am na ñu ko fi jiitoo nekkoon ay yónnente am na luñ jotoon a indi kon dafa ñëw di mottali kon ñoom lañ indi woon mooy jikko rek defar nit ki tarbiya nit ki ba nit kooku mën a dund ci àddina dund koo xam ne dund gu ñoŋ la ak dundam mën a jariñ àddina kon daanañ tegi ay loi teg ne lii mooy atte nangam ku def nangam lii mooy atteem ku def nangam lii mooy atteem waaye nag dañ daan yar nit ñi dañ leen daan tarbiya ba nangam joojee danañ ko seexloo def loolu mooy li ëpp solo mooy képp ku suñ borom wërsëgale doom sa doom jooju la yàlla bëgg nga taxaw ca mooy la jiitu la yent bi jàngale muy tànn ndey ju baax koo xam ne borom jikko ju rafet la lu am solo la
gannaaw bu loola jàllee doom ji judd nañ ko wutal tur bu baax te dik ko woowe nañ ko wutal tur bu baax te dik ko woowe xam nga Idrissa la tudd nga ne ko Idi te boo ko laajee ku lay woowe Idi yaayam lay njëkk wax yaayam moo ko njëkk woowe Idi te boobu rafet na waaw am na ñu ma daan jàngal fii ñoo xam ne dama daan fekk seen kër yaayam mooy Iso Ismaïla yow léegi bàppa ji Iso lay wax yaay ji Iso lay wax te ñi ngi ko tuddee Ismaïla ñoom ñoo ko tuddee Ismaïla tudde ko tur bu baax muy Ismaïla ba pare it dee ko woowee Ismaïla ndax kat nee nañ tur dana jeexital ci nit am na solo de nañ leen di tudde tur yu baax ba pare di leen ko woowee waaye ki tudd Moustapha kuñ tànn nga dem woowee di koy woowee Tafa baaxul Tafa dana firi lu rembat bay tuuru xam nga loolu baaxut loolu yàq la te gis nga ni mu bëree kon loolu it loo ci am solo la kon ñu leen di woowee tur bu baax ñu leen di tudde tur yu baax ba pare di leen ko woowee googu ñu leen koy woowee mën naa am lu mu def ci ñoom parce que ki nga naan Moustapha dégg nga wala sax yenn saa ñu yokkal la ca sëñ Moustapha nga nekk xale ñu naan la sëñ Fallou waaw nga nekk xale ñu naan la sëñ Moustapha nga màggaale ko loolu dana am wala seex nangam loolu dana am lu muy def ci yow baax na yaay ju baax jooji nga ko tànnaloon mu dañu réer dana tax xale bi balaa yegg fenn fi xàmme yu bari xale balaa dem daara bu mu mën di doon te xale bu jullit bu mu mën di doon war ngaa dem daara loolu dinaa ca xëy na bu ma ci ñëwut fii dinaa ci ñëw ci beneen épisode bu subaa insha allah mais xale bu jullit boo mën di doon war ngaa dem daara mais bala ngaa dem daara xale bi war naa man xam ne tey bu ñu nee 5 ans lay am doog a dem daara xale bi war naa xam ne buy lekk dafa war a wax bismillah waaw man gis naa xale boo xam ne yaakaar naa ay 3 ans bu dee am na ko ci la toll te yaay ji bu koy jox dara buy lekk daan ko waxal bismillah xale bi wax bismillah xale bi wax bismillah jox garab ni nga dégg mu naan ko waxal bismillah xale bi ne wax bismillah loolu xale bi balaa am 5 ans dana xam ne léegi kat booy lekk wala booy naan dangaa war a wax bismillah booy lekk dangaa war a lekkee sa ndeyjoor booy lekk dangaa war a lekk ci li sës ci yow booy lekk te nekk xale waroo di wax te fekk na booba yaa ngi lekk loolu te boo ti soolee da ngay wax alhamdulillahi rabbil alamin xale du fen xale du dox heure sàngam yooyu yëpp nga xam ne maanaam awlawiyaat la yu mënta ñàkk te dafa war a jiitu ci xale bi moom la ñuy wax awlawiyaat ay priorité mooy loo xam ne mënta ñàkk te dafa war a jiitu ci xale bi yooyu balaa dem daara xale bi loolu war naa mën a nekk ci moom ci wax xale du saaga bu saagaa nga ni ko rillaw mbéj lijjanti ko ba mu xam ne lii lay jur waaw te sax la ëpp solo sax mooy xale moom bu saagaa rek maanaa fam saagaa am nañ problème xale bu nekkee ci kër c'est normal kër ga bu dee jaar na yoon xale ba warut a saaga parce que xale bu saaga dañ koy dégg man tey par exemple rek suñu daara yi pour nga dégg fi saaga ak kër raar mën nga fay nekk atum yàlla doo dégg aw saaga ndax lan ñi fi nekk dañ dul saaga mais tey bu doon ñun ñi maanaam ñun ñi jiite dañ fay nekk di saaga waaw xale yi dañuy saaga waaw xale yi dañuy saaga parce que xale lim dégg rek lay répété di ko wax wala di ko def mais néewaa na lu muy créer mais xale du fenn xale du dox heure sàngam dégg nga xale du nettali dégg nga du nettali comme ñun gisuñu jamono li xew yooyu
xale bi war na cee mën a dëgër laataa muy am juróomi at waaw du ko ñuy forcé nag du ko ñuy dóor du ko ñuy maanaam teg lu mu ëttandu xale moom buur la ku ko xañ nguuram googu taseeg buur muy yàlla mais nag tarbiya moom du caagi ne dóor la parce que am na yaay yu bëree bëri yoo xam ne ñooy yàq seen doom yi xale bu judd ñaari at lu muy wax nga moo ko tey day dof lu nangam yooyu baaxul léegi kon tey dañuy yam foofu incha allah bu subaa danañ ñëw nag ca tarbiya ba war a am nag bu jógee foofee nga xam ne léegi yaay ja fala loxoom yam kat li ma mënoon moom def naa ko judd na te teg naa ko ci aw yoon ba léegi mat naa jàng léegi nag fan lañ ko war a dugal lan la war a jàng nangam incha allah bu subaa ñu